Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen ñi abonné ci seen bii di Sen Prod TV. tey nag vidéo bi xam naa dana gudd lool parce que li ci nekk ci ay secret moo bari. waaw dina ñaan nag ngeen seetaan vidéo bi waaw ngeen seetaan vidéo bi lépp waaw pour ngeen mën a xool li ci nekk lépp parce que bari na ay secret yu ma si dugal yoo xamante ni efficace la lool yu doy waar. léegi pour loolu nga mën koo décortiquer mën a xam li ma ci jàngale faaw nga suivre vidéo bi A ba Z waaw da ngay suivre vidéo bi A ba Z waaw. encore bu dee abonné go da ngay bës abonné boo xoolee ci suñ suuf vidéo bi da ngay gis fu ñu bind s'abonner boo bësee s'abonner googu dana indil benn cloche sa loxo ndijoor boo bësee cloche bi dana indil 3 notification bi ci kaw moom ngay bës notification bi ci kaw mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo am waaw. vidéo bi nag mën ngeen koo saan ba mu jeex tàkk waaw mooy waral lépp luñ ci jàngale ngeen mën koo xam parce que boo xoolee WhatsApp daanaka dañ koo jël daanaka toj ko benn par benn boo xoolee tey ci suñu vidéo bi tey WhatsApp bi moom liñ ci jàngale bari na trop waaw buñ la piraté nag nga def ba xam ne piraté nañ la waaw. Facebook bi nooy defee ba masque sa numéro noo def ba tëj sa ay ba kenn du ko gis sa mot de passe email noo koy changé ñuy yàqe dara ci WhatsApp bi ngay wax ak nit mu mel ne mooy wax fekk nekkul moom yu bare bari waaw mun maa expliquer daal kon vidéo bi tey xam naa dana gudd daal waaw. léegi nag vidéo yi nii comme vidéo bu gudd ma rek tey jii nii di ngeen ko mën a am xam naa chaque semaine waaw da ngeen ko mën a am chaque semaine da ngeen ko mën a am ñu defal na benn vidéo boo xam ne day gudd def ci ay vidéo yu bare bari ngeen mën koo seetaan waaw. chaîne bi nag pour informatique la waaw bëri na nag xam naa ay niveau am na niveau yoo xamante ne xam naa yàgguñ daal ñoo xamante ne ñoo ngi soog a abonné waaw xam naa maa ngi jégalu ci yéex a def vidéo bi daal waaw pour ñi nga xamante ne ñooy soog a abonné waaw ñi abonné guñ ñu abonné encore vidéo boo ko mënee partager ngeen partager ko waaw encore ngeen ba zem waaw. léegi nag pour ñu may jël temps bi léegi tey vidéo bi tey mooy naka la ñuy sécuriser sa WhatsApp moom sa WhatsApp naka nga sécuriser ba kenn du ko mën a pirate WhatsApp bi ñoo koy sécuriser ba kenn du ko mën a pirate waaw. loolu da ci am solo parce que boo xoolee defal nañ benn vidéo di wane naka lañu pirater WhatsApp nekkul n'importe qui lañu pirate parce que bii moom xam naa moom moo gën a efficace ci kii boo xool ci sécurité yi bi boo ko defee sa WhatsApp moom amul kenn ko mën a pirate moom amul kenn ko mën a pirate wala bu ko pirater rek yow la neex waaw. léegi pour ñu bay jël temps bi day ñëw ci WhatsApp bi waaw. boo xoolee nag am na benn vidéo bu ñu def ci kanam encore vidéo boobu noonu mooy buñ la piraté nan ngay xamee ne pirate nañ la waaw. vidéo bi nag mi ngi ci kanam xam naa dañ ko gis waaw naka ngay xamee ne pirate nañ la waaw. léegi day ñëw ci WhatsApp bi bu ñu duggee gis nga ni mel xam nga li sécurité la fi ñu toll nii sama empreinte la maanaam sama loxo laa koy tijjee fi ñu toll nii kii empreinte xam nga empreinte mooy yaakaar naa empreinte digitale la ko mënuñ ko waxee noonu mooy comme téléphone Tecno yooyu nekk si ginnaaw noonu da nga teg sa loxo mu tijjee ko waaw. am na téléphone yoo xamante ne nekkul ci ginnaaw mooy bouton bi koy tijji bouton bi nekk si digg bi da koy am bouton bi nekk si digg bi day am digital waaw. wala bu dul loolu encore dana indil benn système boo xamante ne am carrément di nga am foo teg sa loxo mu daal di ñëw nga mën ko sécurité par kii par sa loxo quoi sa loxo foo boo ko tegee rek maam sa loxo rek lay mën a jël benn loxo bu si tegee bu dul sa loxo rek du tijjeeku. léegi gis ngeen ko nii day jël suñu loxo ñu teg ko ci suuf gis nga mu activé wu mu tijjeeku comme ni mu tijjeekoo nii gis ngeen ko loolu laa bëgg a jàngal tey naka lañ koy defee. day ñëw fii ñett tomb bi permettrage ñëw fii périmètre ñëw fii compiti ñëw confidentialité kii ok fii lañ soxla woon dañu wàcc ba ci suufa gis nga ba ci suufa moo nekk nii boo xoolee ci nga ko nii verrouillé par empreinte digitale ok këbës ko boo ko bësee ma xamal désactivé comme man dama ko amoon dama koy désactivé bu dee amagoo ko nii lay mel
désactiver moo ci nekk nii bu dee amagoo dama ko amoon léegi mais dama ko désactiver ko après ngeen gën a comprendre léegi mu ngi nii verrouillé par empreinte digitale nga bës activer boo bësee mu indi la benn cloche fii nga activer cloche bi la indi annulé nag moom mooy comme da nga ko bëggoon te mu jóg ko def da nga koy annulé nga bàyyi ko mais comme tey nekku suñu vidéo léegi da ngay bës sa loxo nga teg sa loxo mu activé wu léegi bii nii maam boo génnee ci WhatsApp bi bu motee 1 minute boo duggaatee lay tëjee bu dee bii nag moom immédiatement la bu dee bii 30 minutes mais li gën mooy nga def ko 1 minute waaw li gën mooy nga def 1 minute mais kon dama koy jàngale dama koy def immédiatement wante heure bu ma génnee même bu dee benn seconde la sax bu ma duggaatee day tëjee gis nga nii génn naa ma ñëw duggaat nga mu tëjee kon tey loolu moo nekkoon seen vidéo bu leen fàttee partager vidéo bi léegi nag incha allah xam naa vidéo yi dañ ko mën a am ci semaine bi xam naa di ngeen ko ci mën a am ñaari yoon incha allah danañ dugal yenn vidéo yu gën a bari yi incha allah pour yéen ñi nga xamante ne yéen soog abonné pour ngeen xamee ko noonu daal seen bi pour informatique la waaw kon xam naa day ñëw ci deuxième vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné ci seen bii di Sen Prod TV di leen wax ngeen gën di wéy di abonné ci seen bii mooy tax ngeen mën a jot ci suñu yeneen vidéo yi ñuy defar. boo xoolee ci suuf vidéo bi diñ ci gis vidéo buñ bind s'abonner boo ko bësee dina indil benn cloche bu ndaw cloche boobu boo ko bësee mu indi la 3 options nga bës option bi ci kaw waaw option bi ci kaw nag moom boo bësee bépp vidéo buñ dugal danga koy mën a am automatiquement waaw. léegi suñ vidéo tey mooy da ngay gis léegi yàq der gi bari na trop léegi ci réseaux sociaux yi yàq der gi bari na trop waaw. am na si yoo xamante sax mën naa ne dëgg lay doon mais am na si yoo xamante ne ay faux WhatsApp moo koy def maanaam dañuy jël turu nit ki bind si turu nit ki di wax ci turu nit ki te au lieu que waxuñu kooku mais kenn nit ki rek mooy def loolu waaw nekkul kenn nit ki rek mooy def loolu dañuy ba boo koy def nag dañuy jàpp ne yaa ngi wax ak keneen mais nekkul loolu fekk kenn nit rek mooy def loolu mooy jël benn WhatsApp am di bind kenn tontu mu mel ne ki day wax ak kële kay di ko tontu fekk nekkul loolu non maam dañuy yàq der ci WhatsApp daal nii daan la ñuy yàqee der ci WhatsApp waaw. léegi bii lay ñëw WhatsApp prank bi lay ñëw xama dugg kii Play Store wan leen ko naka lañ koy jëlee foofu daal pour mu gën a leer. WhatsApp prank moo nekk nii gis nga moo nekk nii si kaw WhatsApp prank Play Store ngeen koy télécharger comme ñun dañ ko télécharger ba noppi mu tax mën nañu ouvrir moo dugg ñu dugg ci gis ma duggee comme dama doon préparer vidéo bi moo tax ma def nii quoi xam nga lii nii boo xoolee tur yi nii ñëw nii xam nga ñii ay nit ñu siw lañu léegi nag nii lay gars yi def di jël nit ñu siw ñi di leen envoyé message ñiy tontu ñi koy jël di leen man diw sama xarit la war nangam fekk nekkul loolu lépp benn nit la bu ko def rek waaw di ci progrès yooyu naan diw sama xarit laa yooyu fekk noonu loolu ay teg xel kasa la. léegi day ñëw par exemple ci kii nii ci kan laa war a ñëw si gars yi waay dama ñëw ci Youssou Ndour comme musique seen mag la te gars yi xam nañ ko responsable la dañ fi ñëw boo duggee rek message yi maa nga jëloon a bind quoi maa jëloon a bind lii xam nga li boo si duggee boo xoolee da nga jàpp ne WhatsApp dëggal la parce que mi ngi ànd ak lépp waaw xaaral ma retourné ko léegi boo duggee pour bëgg a créer sa bopp xam nga yëpp maa ko créer boo bëgg a créer bu dee yaa bëgg a créer fii ngay ñëw plus bi ngay ñëw boo pusee plus bi mu ñu la fii bu dee lii groupe waaw xam naa groupe bi après ci beneen vidéo dinaa si ñëw mais xam naa bii di vidéo bi day xaw a gudd doo si mën a ñëw bii xam naa waaw parce que bii groupe lay doon waaw après dinaa si ñëw xam naa mais nekk vidéo bi léegi bu dee bii laa soxla bii nouvelle fichier discussion bii laa soxla léegi dama ci dugg ma kële ko dugg su ma duggee lii la ma indil profil bi
dana ma jël profil indi ma tur bu dee bii si kaw nii nga gis nii mooy tur bi lii nii fi mu bind utilisateur gi moom ngay ñëw nga effacé ko ba mu set wecc. léegi par exemple kan lañ ci war a bindaay ban artiste bu siiw Aïda Samb Aïda non nam ji Dip Doundou Guiss boo paree nga ñëw fii ci photo bi nga bës dañ koy bës fii nii mu dugal directement photo directement si photo yi la ñuy dugal après ñu dugg fii buñ duggee fii dañu xool benn photo Dip ñu def ko ci quoi benn photo Dip Doundou Guiss benn photo Dip ñu dugal ko fii ok mii nii léegi photo baa ngi nii nekk na ci fii bi léegi boo neexee encore fii nii boo ñëwee ci yii nii bii en ligne la bii en écrit bii boo ko defee day bind maam day mel moom day bind bu dee bii day nekk en ligne mais li gën mooy nga def ko nii muy bind bu dee comme da ngay bind waaw boo paree da nga ñëw fi enregistré nga bës enregistré kaw ni mi ngi ci kaw gis nga ko def doole mi ngi bind mi ngi ci kaw nga bës nga dugg nii rek daal da koy gars yi defee nii rek daal da koy gars yi defee fi mu toll nii jamono ji dafa toj moo tax day nga def nii ça va man maa njëkk envoyé léegi bii ndijoor nii bii nekk ndijoor moom mooy pour man bi nekk càmmoñ moom mooy pour moom Dip waaw nga bës ça va fi mu toll nii gis na ko gis nga da nga ko envoyé automatiquement mu def flash bu bu ko am waaye ne gis na ko fi mu toll nii gis nga muy bind moom mu def ça va be et toi gis nga léegi ma mel ne ko ça va terrain be bind ma sinon nice ma ne ko wii nice nii nice bro ma ne ko naka hip hop bi gis nga léegi gars yi nii rek lañuy def nii rek la gars yi def ci WhatsApp bi léegi boo paree nga capturé gis nga ñoo capturé ko jéego dugal ko sa statut wala sa Facebook gars yi ne kii kat ay ponkal lay wax ak yooyu fekk nekkul loolu ay jaaxaan kasa ci la nekk waaw léegi loolu moo nekkoon seen vidéo tey bu leen fàtte abonné. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñu abonné seen bi di Sen Prod TV. vidéo bi nag li muy jàngale pour ñu bay jël temps bi maanaam comme tey jii par exemple am na ñoo xamante ne dañ lay envoyé message nga lire ko message bi neexu la nga bañ koo tontu loolu day am ci nit ñi waaw nga lire message bi te tontu woo ko daal waaw léegi message bi boo neexee nag léegi mën nga koy lire mais boo ko lire encore moom du xam ne lire nga message bi daal du ko xam waaw parce que message WhatsApp léegi donc boo duggee WhatsApp comme par exemple tey jii boo defee nii ñu dugg nii comme kii nii par exemple fi ñu toll nii sama message bi ma ko envoyé gis nga message bi ma ko envoyé nii sama ay message moo nekk nii moom ay message am moo nekk nii léegi sama message su ma ko envoyé su ko liiree rek da ngay gis ne def na tomb bu bulo gis nga day def tomb bu bulo mooy waaye ne moom liir na ko léegi nag yow pour nga bañ a def loolu sa WhatsApp nga régler sa WhatsApp noo xamante ne message jàmbur boo liir rek du am tomb yu bulo parce que tomb yu bulo mooy wane ne kii liir na message bi léegi nag yow pour nga bañ a def loolu da ngay ñëw fii nii ñett tomb yi ngay ñëw encore fii ñett tomb yi ngay ñëw ñett tomb yi dugg si ñett tomb yi léegi nag lii boo ko defee képp ku la envoyé message boo neexee mën nga ko lire bàyyi noonu te doo ko tontu waaw te day jàpp ne moom lii rek goo ko li muy jàpp mooy lii rek goo ko waaw loolu lay jàpp moom waaw parce que gisul ne flash bu lay activé na waaw parce que flash bu la moom fu activé rek mooy lire na ko waaw léegi nga ñëw paramétrage bu ñëwee paramétrage ñu ñëw compute yi ñu dugg biir compute yi ñu ñëw confidentialité moo nekk nii
ñëw biir confidentialité léegi boo duggee biir confidentialité lii nii yii nii ngay gis ci kanam ñëwoon naa fi léegi nii quoi mais bii taxumaa ju fi ñu toll nii exactement léegi boo ñëwee fii nii boo xoolee boo liiree fii da ngay comprendre gis nga lii nii ak lii activé wu nii gis nga ko confirmation de lecture yaakaar naa ku jàng français war nga ko mën a xam maanaam boo xoolee lim bind fii lépp mooy maanaam tey jii nit ku la envoyé comme li ma la expliqué léegi nii bu la kenn envoyé message nga lire ko te doo xam ne lire nga ko waaw léegi nag bii ma activé nii lii ma activé nii moom nga désactivé danga koy désactivé gis nga boo ko désactivé rek fi ñu toll nii képp ku la envoyé message mën nga koo lire te du xam ne lire nga ko waaw mais lii nag attention boo ko defee boo dugalee statut kenn du gis sa statut waaw boo defee lii boo dugalee statut kenn du ko gis waaw parce que da ngaa masque léegi boo ko activé nii ku la envoyé message boo ko liiree dana indi flash bu la mu waaye ne lire nga ko kon loolu moo nekkoon seen vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi abonné seen chaîne bi di Senprod TV man ngeen di gën di wéy di abonné ci seen chaîne bi Senprod TV vidéo yi nag jeexagul am na yeneen yu nekk ci kanam yu gën a efficace yi nii waaw pour ngeen seetaan ko ay secret yu bare bare lañ ci boole boo xoolee waaw léegi nag tey vidéo bi mooy comme tey ji am na ñoo xam ne WhatsApp bi dañ ciy nekk seen message du bari di bare ak yooyu noonu ay léegi nga lire message jàmbur yéex koo tontu wala nga nekk en ligne ba nga xam ne kenn bañ a xam ne yaa ngi en ligne wala par exemple nga génn kenn bañ a xam ban heure nga mujjee nekk en ligne parce que waaw parce que tey jii boo quitté woon nekk en ligne ay boor 1h du matin 2h du matin nit dugg mën naa xam ban heure nga génn ban heure nga def mën na koo xam waaw comme loolu c'est vie privée boo neexee mën nga koo dindi nga xamante ne kenn du xam ban heure nga génnoon kenn du xam ban heure nga nekk en ligne waaw loolu nag day neex nga def ko neexul la nga bañ koo def waaw nekkul faral ci WhatsApp daal boo neexee nga def ko neexul la nga koy bañ a def man nag li ma ko def mooy su ma génnee en ligne kenn du xam ban heure laa génne waaw kenn mënul xam ban heure laa génnoon daal waaw mais loolu nag boo ko defee maam yow doo mën a xam tamit ñeneen ñi ban heure lañ génnoon waaw doo ko mën a xam fekk dindiwoo ko doo mën a xam ñeneen ñi encore ban heure lañ génnoon waaw pour ñu bañ a jël vidéo bi day ñëw ci WhatsApp bi comme tey vidéo bi daanaka li jëpp WhatsApp la day ñëw WhatsApp léegi ñu dugg fii 3 flèches yi nga WhatsApp moom toujours 3 flèches yi mooy jiitu léegi fii lay ñëw paramétrage bi lay ñëw paramétrage ñu bind ñu compute yi muy indi ñu fii ñu bind dugg confidentialité bu ñu duggee confidentialité gi nag fii la ñuy defaree mbir yi maam liggéey bi fii lañ koy tàmbalee comme lii moo ñu tax a jug tey 3 options yi moo ñu tax a jug waaw léegi bi ci kaw boo xoolee ma def ci personne via a bii nii waaw via a bii nii mooy VUA bii nii bii personne laa ci def bii nag moom mooy bi nga xamante ne boo génnee en ligne kenn du xam ban heure nga génnoon waaw boo génnee en ligne kenn du xam ban heure nga génnoon mooy bi si kaw nekk nga ko boo cliquer dara indil li 3 options la lay indil bi si kaw moom mooy tout le monde nga bësaat ko nga bis suufam mes contact ñi nga xamante ne yor nga seen numéro rek ñoo mën a xam ban heure nga génnoon mais koo xamante ne yoroo numéro du mën a xam ban heure nga génnoon mes contact gis nga bu dee nag bii nii comme bi ma ko def moom personne bi xam naa moom ngeen gën a yittewoo waaw personne bi amul kenn koo xam ne da koy gis waaw boo ko defee personne fi mu toll nii boo génnee ma génnee en ligne nii ci WhatsApp fi mu toll nii maa ngi en ligne su ma génnee nii kenn mënul xam ban heure laa génnoon waaw léegi nag bii ñaari façon la comme man WhatsApp bi ma yor nii mooy WhatsApp simple waaw WhatsApp simple bi laa yor am na WhatsApp GB maanaam WhatsApp plus ñu bari xam nañ ko waaw WhatsApp bi nag bëggoon naa ko télécharger sax def ci vidéo comme bii nii parce que boobu noonu moo gën a efficace WhatsApp bi booy xool parce que bu dee boobu la boo duggee ci WhatsApp bi maam boo ko désactivé comme ni mu mel nii mais bokkuñu quoi bokkuñu option am na feneen foo koy jaaree
boo ko defee personne maam kenn bañ a xam kañ nga nekkoon en ligne xam nga bii boo ko defee nii boo nekkee en ligne di compter nii boo nit xoolee day xam ne yaa ngi en ligne dana gis na yaa ngi en ligne parce que yaa ngi en ligne waaw mais bu dee WhatsApp GB la boobu boo nekkee en ligne ku la xool même bu dee yaa ngi en ligne di compter nii bu la xoolee du gis en ligne du gis dara waaw du xam ba xam yaa ngi en ligne am déet boobu nag WhatsApp GB moo koy def waaw dama ko yorul fii bëggoon naa ko télécharger Play Store mais comme awma ko damay obligé bàyyi ba am ko soo ci def vidéo ngeen gën koo xam parce que boobu xam naa moo gën a efficace bi booy xool waaw léegi beneen option bi stop deuxième bi moo nekk nii photo profil bi moom photo profil la moom kon dama leen koy wanaale comme xaj na ci vidéo bi xam naa ne xaj bi photo profil la photo profil bi tout le monde ñoo koy gis maanaam ñëpp fi ñu toll sax photo profil man ñëpp koy gis adduna bi yëpp maanaam ku yor sama numéro day mën a gis sama photo profil waaw bu la neexee encore nga def ko mes contact buy nii mes contact bi mes contact nga xam ne say numéro ñi nga xamante ne yor nga seen numéro yeeg ñuy gis sa photo profil boo neexee nga def ko personne boo gisee personne bi kenn du ko mën a gis xam nga loolu tamit amul njariñ nga bañ cee def profil ak kon ñooyam kon mais li gën mooy nga def ko mes contact ñi nga xamante ne ñoo yor seen numéro waaw loolu rek dayut nga ñëw bi actu bi nag boo xoolee dana jaaxal ñu bari mais tout le monde actu bi moo nekk nii comme actu lii nii actu non actu moo nekk nii actu mooy lii xam naa doon ko xam maam expliqué leen lii mooy actu xool maam lii mooy actu lii nii ak lii astafurlah lii gis nga bind fi actu gis nga ni bindee fi actu lii mooy actu lii nii mooy actu maam fi nga bind dib dund gis nii moom mooy actu bi waaw léegi loolu boo neexee da nga koy nëbbu xam nga am na ñoo xamante ne duñ ko nëbbu comme tey boo duggee par exemple boo duggee nii gis nga ñi kenn nëbbu ko gis nga moo nekk nii ñi kenn nëbbu ko ci day feeñ léegi bu fekkee ne da nga ko bëgg a nëbbu nag léegi fi nga jàpp mën ko nëbbu léegi da nga ko bëgg a nëbbu da nga ñëw fii boo bëggee actu da nga def personne nga xam ne kenn du ko mën a gis mais comme man loolu yitteelu ma te ma feeñal ko du wàññi dara ci man dama koy def tout le monde ñëpp koy mën a gis waaw kon tey loolu moo nekkoon seen vidéo boo leen fàtte abonné ci seen bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi abonné ci seen chaîne bi Sen Prod TV boo leen fàtte abonné ci chaîne bi nag ngeen ñi nga xamante ne yéen a seetaan vidéo bi te abonné gu leen léegi boo xoolee suuf vidéo bi dangay gis bidon bu ñu bind sabane boobu ngay bës boo bësee sabane dana la indil benn kolos ci sa loxo ndijoor mooy kolos bu ndaw bi boo ko bësee dana la indil 3 notification nga bës notification bi ci kaw moom mooy waral bépp vidéo boo xamante ne dugal nañ ko danga koy mën a am ci suñu canal YouTube bii di Sen Prod TV danga koy mën a am automatiquement mais bu fekkee bësoo ko vidéo bu dugg mën nga ko bañ a gis mais bu fekkente li ñuy def da la intéressé waaw danga koy bës kolos bi mooy waral lépp luñ dugal danga koy mën a am waaw vidéo bi nag ma yeen ñaan ngeen mën koo saan ba mu jeex tàkk ngeen saan vidéo bi ba mu jeex tàkk parce que bari na yu su nekk trop bari na ay secret yu mu si def secret yu bare loolu nag pour nga xam ko faaw nga saan vidéo bi ba mu jeex waaw te nag vidéo bi li mu nekkoon mooy comme buñ la piraté naka ngay xamee ne yow dañ la pirate waaw naka ngay xoolee ba xam pirate nañ la wala piratuñ la waaw ci WhatsApp parce que boo xoolee am na benn vidéo bu ñu defoon wane naka la ñuy piraté WhatsApp waaw comme mooy nañ naka la ñuy piraté WhatsApp foofu noonu loolu mën naa nag mooy première partie bi kon deuxième partie bi moo nekk nii deuxième partie bi nag mooy naka la ñuy xoolee ba xam dañ la piraté déet wala buñ la piraté naka lay mel ak nan lañ koy dindee moom mooy suñu vidéo tey xam naa troisième partie bi kon da ngeen ko gis tey ci suñu vidéo bi waaw bu fekkente ne saa ngeen ko ba mu jeex te ngeen ko gis ci suñu vidéo bi parce que troisième partie bi mooy li nga xamante ne naka la ñuy def ba kenn du ko mën a pirate waaw ba xamante ne kenn du ko mën a pirate waaw boobu mooy troisième partie bi kon dañ koy patienter rek incha allah dañ leen ko indil ci vidéo bi nii comme loolu taxu ñoo jóg léegi day ñëw ci WhatsApp bi bu ñëwee WhatsApp bu ñu jógee WhatsApp fi lay ñëw 3 tomes bi lay ñëw 3 tomes bi nag lu bari fi lay xëyee parce que moom mooy permettrage bi boobu c'est 3 tomes bi mu jël la 5 options bi ci kaw mooy nouveau groupe fi ñuy créer groupe lu quoi bi nouvelle division bi WhatsApp bi message importé bi permettrage bi boobu lii mais lii taxu ñoo jóg taxu ñoo jóg léegi troisième bi ci lay ñëw WhatsApp bi dañuy dugg WhatsApp bi kon
gis nga boo duggee WhatsApp bi kon nga WhatsApp bi boo xoolee bu ñu piraté WhatsApp lañ koy jaaree kon fii tamit la encore li fi xew bari na waaw bu fekkee tamit da ngaa bëgg xam ba am dañ laa piraté mu déet fii nga koy jaaree léegi boo duggee nii boo duggee bu fekkente ne laab gis nga ni mel nii fi mu nekk dañ koy pirate gis nga fi mu nekk dañ koy pirate gis nga ni mel nga mën la heure biñ ko pirate lépp dala ko indil waaw gis nga suuf mën la benn bind mu bulo si kaw fële booy xool sa loxo ndijoor fële ci ruq ba mën la benn plus waaw léegi pour nga bëgg koo dindi pour nga dindi ko waaw doo xam nag kan la waaw mënoo xam kan la waaw mënoo xam kan la waaw waaye tamit bu dee tamit dañoo bëgg a jàngale pour wane ne kan moo la pirate ak yooyu ak fan la ko defee indil la ay comme nu koy gars yi di waxatee waay indil la ay leeral daal daf koy pàcc ak pàcc waaw loolu xam naa ci ren vidéo lay nekkaat waaw mais comme loolu tax ñoo jóg logo bu bulo bi ci suuf wala plus bi nekk ci kaw léegi plus bi nekk sa loxo ndijoor ci kaw mu ngay bës boo bësee plus bi da la indil désactiver nga bës désactiver mu dañ wala nga bës logo bi boo bësee logo bi mu ñëw désactiver nga bës désactiver mu daal di dañ waaw léegi bu fekkee kenn pirate la nag moom boo duggee nii lay mel bu fekkee dañ laa pirate noonu lay mel comme ni nga ko gisoon ci photo bi noonu lay mel bu fekkee dañ laa pirate mais bu fekkee kenn pirate la nii lay mel boo duggee ci fii ñett tomb bi nga dugg WhatsApp bi gis nga ko nii gis nga ko ni mel nii lii may waaye ne kenn pirate la waaw lii may waaye ne kenn pirate la quoi waaw kon tey loolu moo nekkoon seen vidéo ngeen abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi abonné ci seen chaîne bi di Sen Prod TV man ngeen di gën di way ci abonné ci chaîne bi waaw parce que mooy tax suñu liggéey mën a dox. léegi tey vidéo bi moo ngi nekk WhatsApp la encore vidéo bi tey waaw yaakaar naa tey spécial WhatsApp lay doon xam naa waaye tamit bu ko nekkul tamit li ci nekk ëpp xam naa WhatsApp la ci WhatsApp la vidéo bi tey waaw dañoo bëgg WhatsApp buñ ci paree rek incha allah lépp loo xamante nekk na ci rek ci ay secret rek ngeen mën koo xam waaw incha allah même bu dee xajul ci suñ vidéo bi tamit incha allah beneen yoon buñ defaatee beneen vidéo danañ ko toj bu baax a baax lépp ngir bëgg ngeen xam rek bëgg ngeen jariñu waaw moo tax ñuy def lii mais du lenn waaw bu leen fàtte abonné ci chaîne bi nag Sen Prod TV waaw bu leen ci fàtte abonné boo xoolee ci suuf vidéo bi dangay gis benn bouton buñ bind s'abonner waaw nga bëgg cliquer ko après nga bës cloche bu ndaw bi boo ko bësee da la indil 3 options waaw 3 options yi nag option bi ci kaw ngay bës mooy waral vidéo buñ dugal rek nga mën a am notification bi ci sensé du aajo ngay dugg YouTube du ko recherche ak yooyu daal waaw après boo ko mënee partage suñu vidéo bi am nga partagé ko mu gën a law pour ñëpp mën see jariñu léegi suñu vidéo bi tey moo nekk tey jii comme groupe WhatsApp léegi dafa xew te ñu bëree bëri dañuy jël nit ñi leen dugal ci groupe WhatsApp leen dugal ci groupe WhatsApp yoo xamante ne neexu la quoi neexu la waaw wala ku la rus koo xamante ne daa dugal ci groupe WhatsApp bi neexu la te encore mënoo quitté groupe bi parce que ki la fi dugal da nga ko rus te xamoo noo koy def mënoo ko wax leen léegi pour la nga mën cee mucc nga xamante ne kenn du la mën a dugal ci groupe WhatsApp waaw nga mën mucc ci loolu nga xamante ne amul kenn koo xamante ne mën naa dugal ci groupe WhatsApp waaw wala yow sa jëm bopp yaay kosa ñi nga xamante ne wóolu nga leen te bëgg nga ñu dugal ci groupe WhatsApp waaw yow bu la neex nga kosa ñi nga xamante ne wóor na la ñii bu ñu dugalee ci groupe WhatsApp tamit groupe WhatsApp diine lay nekk wala groupe WhatsApp islam waaw nga cliquer leen ñu dugal la ci groupe waaw loolu tamit mën naa nekk waaw léegi dañuy dugg ci WhatsApp directement WhatsApp bay nekk ni ñu dugg ci WhatsApp bi léegi bu ñëwee WhatsApp lii lañ fiy fekk léegi fii la ñuy dugg 3 flèches yi la ñuy dugg ñu 3 flèches ci kaw toujours rek moom daaga fa ngay dugg quoi parce que fii la paramétrage bi nekk yu bare foofu nga koy mën a xoolee ñu dugg léegi bu ñëwee fii lay ñëw compétit gi lay ñëw day ñëw compétit ñëw si kaw fii nii ngeen gis nii moo ngi nekk ci confidentialité ñu dugg bu ñëwee dañuy wàcc fii nag bari na ay option nag bari na ay option mais yooyu taxuñoo jóg quoi xam naa bu dee xëj na si incha allah danañ ñëw ci vidéo bi nii xool yooyu noonu lu muy jariñ quoi expliquer leen mais loolu taxuñoo jóg dañuy wàcc bu ñu wàccee ñëw nii fii mu bind groupe fi la ñuy dugg
buñ fi duggee danañ indil tout le monde mes contacts sauf tout le monde mooy àdduna bi yëpp ku mu neex rek picc mu neex rek mën naa jël dugale ci groupe waaw te du la tàggu doo def dara waaw mooy tout le monde. bu dee mes contacts ñi nga xamante ne ñooy say contact maanaam say xarit ñi nga xamante am nga seen numéro waaw ñi nga xamante ne am nga seen numéro mais bu dee moom dafa am sa numéro te amoo numéro moom mun laa dugal mu ko ci groupe WhatsApp mais bu dee am nga numéro am sa téléphone ci sa téléphone yow moom bu la dugalee ci groupe day jàll waaw mooy mes contact comme man li ma ko def nii. léegi mes sauf moom léegi yaay xool ñi nga xamante ne ñoo la neex nga cliquer leen ñi la neexut nga bañ leen cliquer mais man mes contact la war mais bu dee yéen boo neexee mën nga ko indi fii nii mes contact bi sa contact di dugal mais comme boobu xam naa du leen yitteel xam naa da ngeen bëgg di xool kan moo leen dugal ci groupe ak yooyu waaw comme jamono ji dafa xaw a toj moo tax groupe ba léegi ay tijji ñu ñëw mes contact sauf léegi bu ñu xoolee fi suñu contact yi moo nekk nii léegi ñi nga xamante ne bëgguma ñu dugal ma ci groupe ñi nga xamante ne bëgguma ñu dugal ma ci groupe ñoom laay kose comme tey jii ma kose kii ñii nii bëgguma ñu dugal ma ci groupe bëgguma kenn dugal ma ci groupe léegi ñu su ma leen kosee fii laay ñëw bu verte bi def feres bi moom lay bës su ma ko bësee directement rek moom day jàll mu wan na ma ne ñii nii mootuñ laa dugal ci groupe mais képp koo xamante ne kose boo ko rek moom mën na laa dugal ci groupe waaw gis nga soo désabonné boo neexee nga def ko mes contact say contact day dugal boo neexee nga def ko tout le monde mes contact mes sauf waaw kon tey xam naa loolu moo nekkoon vidéo bi ngeen abonné ci seen YouTube bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu yéen ñi abonné seen bii di Sen Prod TV tey nag vidéo bi ci WhatsApp la jàngale waaw xam naa sax du gudd xam naa ci WhatsApp la jàngale waaw parce que tamit ay léegi sa WhatsApp comme message nan lañ koy sauvegarder daal nu ñuy sauvegarder message waaw comme tey jii par exemple boo yoree benn téléphone mu dem ba téléphone bi neexutul ba sàppi na la nga am beneen téléphone nga bëgg a ubbi WhatsApp bi ci beneen téléphone ba maam naka ngay def ba mën a jël WhatsApp boobu déplacer WhatsApp bi yóbbu ko ci beneen téléphone ba téléphone nekkoon dara du si jógee waaw maanaam nga jël WhatsApp bi fa yóbbu ko ci beneen WhatsApp bi nga supprimer ko si téléphone bi nga njëkkoon a yor yóbbu ko si téléphone bu bees bi nga xamante ne téléphone ba nga njëkkoon yor nam fa meloon message ya fa jotoon na ñëw ak lépp lu fa nekkoon da nga koy mën a gisaat si téléphone boobu loolu naka ngay def ba mën koo def waaw loolu nag c'est important quoi parce que ñii ay lañ seen WhatsApp bi di indi am problème ak yooyu wala date bi di jeex ak yooyu waaw nga ñëw encore am numéro yoo xamante ne enregistré woo ko woon boo ñëwee doo ko fekkaat léegi pour loolu bañ laa dal chaque semaine rek waaw mën ngay sauvegarder say message daal mën ngay sauvegarder say message pour ñu bay jël temps bi day ñëw ci WhatsApp bi dañuy dugg WhatsApp lañuy dugg léegi bu ñu duggee WhatsApp day ñëw fii ñetti tomb yi ñetti feles yi bu ñu bisee ñetti feles bi ñëw paramétrage lañuy ñëw paramétrage ñu dugg paramétrage ñëw fii nii compute yi war ngeen koo xam moo nekk ni si kaw compute yi ñu bës compute yi ñoo fi sauvegarder non confidentialité astafurlah du fii kii bi la discussion bi la discussion ngay dugg discussion bi ngay dugg ba pare nga wàcc ñëw ba fii nii ñu bind sauvegarder discussion maanaam li nga xamante ne moo fi jot a nekk lépp numéro yi yëpp da ko sauvegarder nga bës ko léegi boo ñëwee lay indil na la fi encore sauvegarder bu verte bi nii sauvegarder la encore léegi bu verte bi ngay bës ndox mi sauvegarder fi doon sauvegarder na ko fi doon lépp lu fi nekkoon ci WhatsApp bi rek ak bépp message boo xamante ne nekkoon na fi rek sauvegarder nag fi doon lii boo génnee nii nga supprimer sa WhatsApp comme nga def ni sa WhatsApp bi nga bës désinstaller bi nga supprimer ko nga dem ci benn téléphone nga tëj ko même numéro ni mu nekkee woon nii noonu nga koy fekkaatee te dara du soppeeku waaw kon loolu moo nekkoon vidéo bi tey. ci Facebook la day jàngale ci Facebook waaw léegi maam Facebook boo ko soog a tijji lim lay laaj mooy date de naissance
numéro téléphone waaw yooyu laaj date de naissance ak numéro téléphone waaw léegi yooyu noonu bu fekkee da nga ko bëgg a masquer parce que boo ko soog a tijji bu dee sa numéro téléphone dafa nekk da nga ko tijjee numéro téléphone boobu day des ci Facebook boobu noonu dafay nekk am na fooy dugg ci Facebook boo ko fa xoolee da nga fay gis waaw boo xoolee foofu da nga koy gis bu fekkee da nga nekk nit koo xamante ne bëggoo gaa yi xam sa numéro moom soo baa da nga koy masquer ba nga xamante ne kenn du ko mën a gis waaw encore sa date de naissance mooy bis bi nga juddoo yooyu bu fekkee ne bëggoo kenn koo xam encore mën nga ko masquer ba kenn du ko xam parce que loolu c'est vie privée quoi waaw dalay neex nag nga boo neexee nga def ko tout le monde gars yi boo neexee nga def ko yoo xamante ne yow rek yaa ko mën a gis mois unique waaw encore sa tour Facebook bu fekkee da nga ko bëgg a changer na nga def bu mën a changer tour Facebook waaw parce que tour Facebook bi mën naa dem ba neexatul la nga bëgg a changer tour bi def ci beneen tour maam naka ngay def ba mën koo changer waaw encore sa numéro bi nga ko tijjee bu fekkente numéro bi da nga koo perdi wala nga bëgg nga am beneen nga def ko si numéro orange yi bëgg koo changer bu ko si Tigo bi naka ngay def encore ba mën koo changer numéro def ko ci beneen numéro waaw loolu lépp dañ leen ko leer encore sa ami yi comme ami sa vie privée am na ñoo xamante ne bëgguñu ko gis seeni ami ci Facebook ay léegi da ngay dugg ci Facebook boo seetloo gis koo xamante ne ay amam da koy tëj waaw gis koo xamante ne day tëj ay amam ba xamante ne kenn du ko mën a gis waaw tëj ay ami nag ma wax lañ ci leer nag waaw boo tëjee say ami maanaam comme par exemple comme man ma tëj samay ami léegi keneen koo xamante ne sama xarit la bokk nañu ay ami man ak moom léegi bu duggee ci sama Facebook maanaam ami yi ñu bokk moom dana ko gis dana gis ami yi xamante ne moom la ñu bokk mais abonné yi xamante ne man maa ko am man rek mu amu ko moom du ko gis mukk waaw mois unique lay doon man rek maa koy mën a gis pour ñu bañ a guddal li nga xamante ne mooy vidéo bi day dem directement ci Facebook bi day ñëw Facebook Lite Facebook képp ko mën nag mais ñun comme Facebook Lite lañ utiliser waaw Facebook Lite bi lañ koy jàngale quoi ñu dugg ci Facebook Lite bi léegi bu ñu duggee ci Facebook Lite bi day ñëw dañuy wàcc ni paramétrage bi paramétrage nga ñëw paramétrage moo nekk nii nga dugg paramétrage yu bare bari nag extra am na fi nekkul loolu rek la Facebook dafa bari ay ruqu-ruqaan quoi mais en attendant comme ma jox leen bi beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ci yéen ak yeneen vidéo quoi waaw ndànk rek waaw léegi day ñëw fii xamante ne moom mooy information personnelle moo nekk nii ngeen lire nii information personnelle lay ñëw buñ duggee information personnelle yéen a gis sama tur mi ngi nekk Mamor Dundu Guissé waaw bu dee sama numéro mi ngi nekk nii nga gis nii waaw léegi nu ma def ba ma change sama tur bii nii comme ma dugg tey comme su ma ñëwee tey ji modifier laay dugg modifier ma bës modifier su ma bësee modifier gis nga tur moo nekk nii ci kaw léegi su ma neexee dama koy changer su ma neexee damay effacer nii ma changer comme tey ji ma ko bëggoon a changer def nii Moodu su ma defee Moodu tur bi mooy nekk foofu léegi fii nii ma ñëw changer ko def nii def Diop par exemple def Diop léegi fii nii foofu kenn du ko laal léegi boo defee lee ba noppi fii ngay bës apprécier des changements bi ngay dugg léegi boo duggee apprécier des changements rek directement rek moom da koy changé waaw moom boo duggee fii rek day laaj sa mot de passe li la laaj mooy sa mot de passe Facebook nga dugal sa mot de passe Facebook mu daay changé wu quoi waaw comme ñun bëgguñoo changer suñu mot de passe Facebook moo tax duñ nangu ko jàll foofu noonu daal waaw moo duñ nangu ko jàll mais boo ñëwee fii da ngay dugg fii apprécier des changements pour mën a changer sa mot de passe Facebook waaw léegi du loolu donc mais encore des na leneen encore sa numéro bu fekkee da nga ko bëgg a changer waaw parce que numéro bi am na lu ma jàngoon bii passé comme sa compte Facebook tey jii boo ko tijjee ak sa numéro téléphone da ci am solo waaw parce que boo ko perdee moo tax waaw bu dee da nga ko perdi waaw léegi bu fekkee sa Facebook da nga ko tijjee numéro téléphone jàmbur léegi li ngay def mooy comme am nga téléphone am nga numéro tijji woon nga Facebook bu yàgg te yore woon téléphone yore woon puce mais léegi am nga puce léegi da nga koy changer nga def ko ci sa numéro waaw léegi fii nga ñëw modifier nga dugg modifier bu duggee modifier ñaay bës ci kaw nii non ñu daay ñëw fi ajouter un numéro de téléphone gis ngeen ko buñ duggee rek dañuy indi fii gis nga fi ñu doon indi directement fi ñu nekk nii Sénégal 221 quoi moom mooy suñu comme kii bi indicatif bi ñu dugg fii dugal suñu numéro gis nga
par hasard quoi ñu doo suñu numéro buñ dugal suñu numéro day bas continuer waaw continuer moo nekk nii nga cloche bi buñ bësee continuer rek numéro bi day changé wu ci changé waaw loolu rek doyut des na leneen léegi naka ngay def ba mën a tëj say ami ba xamante ne kenn du ko gis daal da ngay ñëw bi yoom fii ngay ñëw da ngay ñëw wàcc loolu lépp nag ay mbir la mais loolu yitteeluñu quoi loolu tax ñoo jóg ñu daay ñëw fii confidentialité mooy nekk ni nga permet trace de confidentialité ñu bës ko dugg ci léegi bu ñëwee lépp ay kii la gis nga lépp ay option la léegi ñun biñ soxla moo nekk nii gis nga votre liste d'amis moo nekk nii gis nga votre liste d'amis dañ koy bës dañ koy cliquer léegi boo si duggee cliquer ko rek moom da lay indil daal gis nga li lay indil public la lay indil ak ami sauf moi unique waaw public ami sauf moi unique public bii nii moom mooy lépp tout le monde waaw dañuy gis sa ami ku bëgg gis sa ami rek day dugg xool ko daal xool sa ami yëpp bu ko neexee waaw bu dee ami biñ bind ami nii maanaam say ami rek ñoo koy mën a gis mais koo xamante ne nekku sa ami du ko mën a gis bu dee ami sauf nag moom maam da ngay kosa ñi nga xamante ne ñoo ko war a gis waaw ñi nga xamante ne ñoo ko war a gis mais koo xamante ne kosa woo ko du ko mën a gis bu dee moi unique bii nag moom laa def man moi unique mooy man rek maa ko mën a gis samay ami man boobu laa ko bàyyi bu dee public dangay bës public gis nga public nga bës public fi mu toll moi unique laa ko def mais def na public fi mu toll nii mais comme ñun soxlawuñ public bi dañ koy yóbbu fu mu nekkoon moi unique ñun moi unique lañ koy yóbbu quoi waaw parce que ami ça c'est personnel quoi nekkul loo xamante ne ñëpp ko war a gis comme neex dugg sa ami xool lu ko neex génnaat waaw non desul du loolu rek mais encore naka ngay def encore ba masque sa date de naissance mooy date bi nga juddoo ak yooyu waaw sa jour anniversaire quoi comme Facebook gars yi ñu koy fal di feetoo yooyu mooy fii nii gis nga votre date de naissance moo nekk nii dañu dugg date de naissance bi encore moi unique laa ko public bi mooy ñëpp doo gis tout le monde ami sa ami ñoo ko gis moi unique yow yaa ko mën a gis mais man moi unique laa ko bàyyi quoi waaw sa vie privée waaw loolu moo unique nga koy def encore loolu doyut mais sa numéro téléphone da ngay def ba mën ko masque encore fii la moo nekk nii coordonnée bi ñu bind coordonnée fii suuf nii nga bës gi nga ko encore bi moi unique lépp moi unique laa ko def dangay bës bi ci kaw adresse bi nga dugg boo duggee directement dañuy public ami moi unique léegi nga def ko moi unique encore xamante ne yor yaa ko mën a gis waaw kon loolu moo nekkoon seen vidéo tey jii. Deuxième partie bi day jàngale naka la ñuy changer mot de passe email mot de passe email yaakaar naa ku ne xam na ko mooy li nga xamante ne moom mooy sa comme sa compte Facebook tey jii fois moom mot de passe boo di ji Play Store maam mot de passe boobu nga ci def noonu moom na def ba mën koo changer daal bu dee fekkente da nga jàpp ne am na ñeneen ñu ko xam wala nga jàpp ne am na kenn ku dugg sa compte te xamoonu naka la ciy duggee léegi naka ngay def ba changer mot de passe boobu comme tey jii sa mot de passe boo kenn gisoon tey jii comme boo koy dugal mu xam sa mot de passe léegi na def ba changer ko xamante ne boo ko changer fi mu toll nii du ci mën a ci leen du ci mën a duggati waaw lu am solo nag waaw mot de passe email ndax email dafa nekk loo xamante lu am solo ci téléphone email téléphone loolu lañ ciy liggéey téléphone bu réeree wala ñu sàcc ko bu amee compte email mën nañ koo localiser xam fu mu nekk encore yu bari moo tax ku ko tijjiwut tamit encore mën nga ko tijji waaw bu dee tijjeegu leen ko mën ngay tijji compte email waaw bu dee tamit encore xamoon ni ngay tijjee boo ñu demandé ci vidéo bi incha allah ci suuf commentaire bi dañ ci def benn vidéo pour leeral leen quoi ngeen mën a xam waaw léegi pour ñu jël temps bi day ñëw ci li nga xamante ne mooy paramétrage léegi pour ñu changer mot de passe bi duñ dugg YouTube duñ dugg Play Store non waaye dañuy dugg fi nga xamante ne moom mooy paramètre de téléphone paramétrage yaakaar naa ñëpp nga xam si téléphone comme boo wàccee tey jiif bi nii fii nii ci kaw nii ngay yéeg nga wàcce ko ngay wàcce gis nga buñ ko wàccee ñëw fii nii lii nii wër nii lay ñëw fii nii ñu dugg ci paramétrage bi buñ duggee ci paramétrage bi gis nga ñuy wàcc dañuy wàcc ba ñëw fii nii boo duggee fii day gis fu ñu bind Google mi ngi nii Google lañ fi bind léegi nga dugg ci Google bi
dugg si Google bi léegi boo dugg si Google bi da lay indil kii bi quoi da lay indil sa chaîne léegi sama chaîne moo nekk nii Sen Prod TV waaw Sen Prod TV mooy sama chaîne bi may compter nii ngeen bañ cee fàtte abonné ngeen abonné ci chaîne bi mooy waral vidéo yi ñu def di gën a mën a jàppandi quoi waaw léegi ñu daay ñëw fii nii créer votre compte Google ñu dugg bu ñu duggee direct rek lii la ñuy indi waaw léegi bu ñu indilee lii fii amuñu soxla daal lii nag am na leneen lu muy liggéey nag moom lii am na leneen lu muy liggéey lu bare lu am importance ci téléphone waaw mais ñun soxla wuñ lii quoi lii taxu ñëw bi léegi day ñëw fi première bi information personnelle bi dañ koy tëb bii tamit encore soxluñu ñëw ci deuxième bi non troisième moo nekk nii bii encore soxluñu ñëw ci quatrième bi nag sécurité bi mooy tax a jóg waaw léegi bu ñëw ci sécurité bi day ñëw fii nii mot de passe mi ngi nii connexion à Google mot de passe ñu dugg mot de passe léegi bu ñu duggee mot de passe fii nii suñ mot de passe bi nga xamante ne moo fi nekk moo comme tey jii day wane ne maam lii mooy wane ne yaa am compte bu waaw parce que bu doon kaay na jël sa téléphone rek mën naa changer sa mot de passe di ci compte waaw mais lii moom mooy wane ne yaa moom maanaam compte bu waaw mooy wane ne yaa am compte bu waaw lii nag dafa nekk lu doy waar keroog rek sama benn mot de passe maa ngi ko dugal si benn téléphone boo waroon tijjale kii bi compte bi email bi dama ko configurer quoi comme téléphone boo ko soog a raxas faa nga def ci compte email ak yooyu mais dama gis sama dugal sama mot de passe ci téléphone am rek directement Google dama envoyé benn notification war na ma ne sa mot de passe sa compte email am na kenn ku ci compte waaw am na kenn ku ci compte ne nag da nga koy sécurité waaw pour nga mën a éviter loolu quoi waaw léegi fii lay ñëw gis nga mot de passe bii la ñuy dugg da ngay bës léegi bi si nekkoon moom lañ fi def waaw léegi sa mooy ni bi si nekkoon ok bi moo ci nekkoon ñu dugal ko ñu bës suivant léegi bu ñu duggee bës suivant rek lii la ñuy indil niveau mot de passe mooy mot de passe bi niveau mot de passe yaakaar naa ñu bari xam nañ ko mooy mot de passe bu bees waaw léegi ñu daal ñëw fi dugal mot de passe bu bees comme man bëgguma changer sama mot de passe moo tax du ma def fii niveau mot de passe léegi su ma ñëwee fi par hasard dama def nii def mot de passe bu bees par hasard quoi léegi su ma defee mot de passe bu bees encore li ma def fii nii si kaw moom laay ñëw bës fii encore fii nga fii nii confirmer li moom toujours confirmer la li nga def ci kaw mu nga defaat fii boo paree bës ma modifier le mot de passe mu daay changé wu quoi loolu rek la am boo leen fàtte abonné ci chaîne bi quoi kon tey loolu moo nekkoon seen vidéo waaw di leen xamal ne rek nag incha allah xam naa vidéo yi di ñëwaat am na yenn vidéo boo xam ne préparé woon naa ko boo xoolee comment utiliser une téléphone comme une caméra de surveillance maanaam naka ngay def dina utiliser sa téléphone ba mu mel comme genre caméra de surveillance nga mën am foo ko placé nga xamante ne fi nga ko placé képp koo xamante nekk na fa wala képp koo xamante jege na fa rek téléphone bi da koy filmer nga koy mën a am sa beneen téléphone boo xamante ne yaa ko yor waaw ak beneen vidéo boo xamante ne encore day jàngale nga am naka la ñuy pirater téléphone naka lañ koy pirater nga xamante ne nit ki mën ngay dugg si téléphone am di ko xool dugg ci mën bi photo yëpp te moom du si xam leen moom fekk da nga koy pirater waaw naka lañ koy defee yooyu xam naa suñ vidéo yi di ñëwaat incha allah moom lay doon waaw mën ngeen koo xaar jaajëf. maa ngi ñëw te ama boy ghetto